المولد الذي كان للدين سرور بيومه والضحى يا ربنا وسلم لما هو للخلق رحمة ودفاع ليلة المولد الذي كان للدين bari dama masal laaj benn waay boo xam ne taalibe Baay la ma ne ko tudd yàlla bu bëri moom lu bëri ci yàlla lan la mu ne ma da ngay tudd yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd yàlla bu benn laa ilaha illallah sax bëri na moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulillah di gërëm sikarkat yi leen ñaanal yàlla di gërëm suñ doom imam Ahmadou Niass imam Cheikh Ahmed wax dëgg yàlla buntu kër gii suñ fi dajee di sikkar di tudd yàlla mbaa ñu di fi def lu baax mbaa ñu di ko fi wax loolu war na ñu bari sax xamuñoo ne bàyyi buy julli ji ayit ci buntu kër gi fii la daan jaaree ñu bari xamuñ loolu fii la daan jaaree ci dem di ñibbisee ca yoon wale ca gannaaw këram borom kër gi ridwanullahi alayhi muy Cheikh Ahmed masama wax ne ma menn mbir ci laay bëgg ci laay bañ su ma gisee ku bëgg Baay ak fu mu mën a dëkk ci àddina bi rek bëgg naa ko su ma gisee koo xam ne Baay neexu ko ak lu ma jege ci deret su may saraxe sax dama koy teggi radiyallahu anhu nit ku baax ku tedd ku amoon kersa ku amoon yërmande ku bëgg sëriñam te fonk ko nit ku tabee woon jaamab yàlla boo xam ne dara safu ko woon lu yàlla ku bëggoon ak bokk ku yaatu woon ku oyofoon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax nañu al muslimu ilfun ma'luuf jullit dafay miin te dañ koy miin maanaam jullit du nekkee koo xam ne waxtu wu ne yaa ngi këj da ngay miin nit ñi miin la Cheikh Ahmadou mii nga xam ne ibaara bii ci kaw portele bii tiim ñu baayam sëriñam moo ko wax ci moom ne Ahmadou sirri fafam yi bàyyi nag bokkewut ak feeñu lamar yi ngeen di gis ci arab yi leneen la déggal te du ne wax ji rek la bàyyi ma sa wax ci moom yoonu Makka mës naa ànd ak moom ak Cheikh Ahmed Tidiane wala tukki la woon ne yoon wi fi tariqi Ahmadu wa Ahmadu najlaaya tamba fiihima ma aqsidu sama ñaari doom yoo xam ne li ma bëggoon ci ñoom sama jublaay ci ñoom am naa ko jubluwaayu bàyyi ñëpp xam nañ ko duutoon dara lu koo xam ne óor na ko ne ko tege ko ci yoon woo xam ne dootoo dëpp te yoonu ci yàlla rek la jëm su amee doom mu ootee majlisu zikri wax dëgg yàlla loolu warta tumuranke te léegi balañ fee tegati ay fan yu néew beneen majlis dana taxaw fii di beneen majlisu zikri boo xam ne pour moom la mu mel ni nit ku jeexoon ci yàlla la ba léppam di yàlla dañu mas a nekk Dakar ci kër Serigne Mamoun radiyallahu anhuma ma dégg oto bu riit ma taxaw ci palanteer bi ruloo ne ko sëriñ bi am nga gan de mu ne ma kan ma ne ko sëñ daama ngi nii di wàcc di ñëw mook Barham Caama ànd ak soxnaam Aja Sofi Njaay ñu tatagal ko mu ñëw toog ne sëñ Mamoun
li ci sa xel mi nag yëpp indiwut ma tey dama toog rek bàyyi di ma xeeñ ma ne ala fokk danaa gis lu bokk ci moom loolu rek ma indi ci sa kër gi loolu rek la wasalaamaaleykum wa rahmatullah jóg naan limonade sax naanu ko fa ne ko dama sama xel mi dafa takk ci bàyyi tey mu di ma xeeñ ci ndakaaru rek ma jóg naa la fokk danaa gis lu bokk ci moom loolu rek ma indi woon kon imaam ñu ngi lay gërëm bu baax ñu ngi lay sant ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi ñaanal yàlla sa mag Seydi Habib mi nga xam ne mooy taawub kër gi óor na ma ne ma ngant rek ko teree teew ci jataay bii waaye bu daxutoon ak loolu jataay bii boo koy fas ci ronam nga koy fasee te ci ay loxoom it nga koy feccee ñu ngi koy ñaanal yàlla moom ak ay rakkam yëpp ñi ci biir ak ñi ci biti ñoom ñëpp yéen ñëpp ci wenn yoon ngeen topp seen baay mooy seen sëriñ moom ngeen di roy moom ngeen bëgg ku ngeen di bëgg it ci biir mbëggeel googu ngeen ko dugal moo tax ñu ngi lay gërëm bu baax yaa ci gën a néewi at dim caatam waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla sa mbootam baay yàlla na royaat ci yow ni mbootam baayam royaatee woon ci moom yàlla na ko royaatee ci yow yàlla na la yàlla taxaw yàlla na la yàlla dimbale yàlla na la yàlla wattu fi nga bëgg a àgg ci lu baax lépp yàlla na nga fa àgg lii nga def nii dajale ay zikkarkat ñu zikkar li la yàlla jox nga yëkkati ko jox leen ko loolu xol yi ko man bëri wuñ ñi ko am bëri nañ waaye xol yi ko man bëri wuñ kon ku yàlla may loolu na nga wax alhamdulillahi rabbil alamina bàyyi mu ne yàq olof xamut ko loo def ci lu dul yàlla mu ne lum tuuti tuuti loolu yàq la tudd li nga def ci yàlla lum bëri bëri tudd yàq mu ne ba tey ngistal olof xamut ko maanaam jotaay bii ku fi taxawoon léegi maye million wala fukki million ñu ne dafay ngistal mu ne déedéet ngistal nit ci nawleem la koy def yàlla mooy suñ borom ñu tudd yàlla ba sa xol fees wala ñu tagg sa sëriñ ba sa xol fees nga jóg li nga am nga joxe ko loolu tudd ngistal mu ne olof xamewuñ loolu nag moo tax buñ gisee kuy def ngir yàlla dañ naan dafay ngistal waaye ngistalut te jataay yi lu mu bëri bëri baax na lu mu bëri bëri feek bis bii doon del si déwén bu doon bis bu set jataay am ci buntu kër gii baax na ndax du ñu fàttali dara lu dul borom kër gii nit ku baax la woon jaama bi yàlla la woon waliyu yàlla la woon boo xam ne am na ngërmandeel baayam di sëriñam am na ngërmandeem ay mbokkam yépp ak ay magam ak ay mbokki taalibeem ci gaño ak ci meen moo tax ñi ngi wax imaam jërëjëfati yéen si karkat yi jërë ngeen jëf Ahmadou Dia jërëjëf Sidi Sarr jërëjëf ak si karkat yi ci des wax dëgg yàlla shabab bi ku leen xool dana am yaakaar tudd nañ yàlla mag ñi li ngeen doon def mag munu ko waaye mag ñi sax fi ñu toog seeni cër munu ko waaye seeni xolon ko doon def ci bëgg ndax fees gum fees ci li ngeen doon wax ak ni mu sellee ak ni mu baaxee moo tax ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla bëri seeni kem yéen it yal na yàlla méngoo seen mbir soxla yi ngeen am yëpp yal na ko yàlla faj yaa rabbi ya allah kontaan nañ lool te gis nga lii ngeen doon def nii arab yi dañuy léebu ñu ne kullu ina in bi ma fiihi yandax ndab lu ne la ca fees moom lay seb imaam mii mi ngi am doom joo xam ne xale bu tuuti la waaye boo ko tegalee lii rek suñ demee ba bëgg mu nelaw dañ ko tegal wasifa rek wala ñu tegal ko sikkar yi boo ko tegalee rek xale bu tuuti la génn gu ñetti at waaye boo ko tegalee rek nga gis mu mel ni mag moo xam ne danga dem na ba dikk ci yàlla di la déglu bu baax ba nelaw jël ko mu nelaw loolu mooy wane ne zurriyatun baaduha min baadin nit ñu baax ñi ñoo jur nit ñu baax ñi wali yee jur wali yu aarif yee jur aarif yi jullit ñee jur jullit ñi borom xam-xam yee jur borom xam-xam yi bàyyi daan na ci teg ne lu dul aji gaar te yàlla ñu yàlla musal ci aji gaar kon ñi ngi gërëm ñi ngi sant wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu jàng fatiha ak salaatul fatiha ba déwénati yàlla nañ fekkee déwén ñun ñëpp
géew bii ñi ko fekkee ak ñi ko bëggoon a fekkee yàlla bu kenn manqué yàlla nañ ko fekkee déwén buñ fiy teew déwén lii ñu man ren mbaa liñ tële yàlla nañ fekk mën nañ ko liñ man ren yàlla nañ mën junneem yaa rabbi allah nga xam ne bu sikarkat yi sikaree ñun ñëpp danañ génne ay teraanga defal leen ko yàlla nañu yàlla defal loolu ñu jàng fatiha ak salaatul fatiha laylatul mawlidi lasi kana lidi sururun bi yawmihi wa dhiha يا ربنا وسلم لما هو للخلق رحمة وضفاء ليلة المولد الذي كان لي